ngir bëggam yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam ba tey tamit di ko feeñal bi nga xam ne gàddaay nañ Makka ba yàlla def ñu dem foofu nga xam mooy Madinatul Munawwara ba sanc foofu nekk fa yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam xam ngeen ne ay xare commencé woon na am ñu commencé nag di jàkkaarloog yenn yi nga xam ne ñooy yéefar yi moom ki nga xam mooy Seydina Abubakar Siddiq doon na jël li nga xam mooy alalam doon ko dépendre ci yoonu yàlla maanaam doon ko jox ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam mu ci doon préparer li nga xamante ni mooy armée bi ñuy guerre yi dem xeexal yoonu islam ngir islam taxaw mu doon jël alalam moom Seydina Abubakar Siddiq di ko dépendre doon na dem sax di joxe alalam yépp ba benn bis bi mu joxe alalam ba alalam di waaj a jeex yonent bi sallallahu taala alayhi salaatu salaam da koo daati mujj laaj ne ko ana lan nga fi bàyyi li nga xamante ni ñooy sa njaboot wala sax sa te loolu sax wax nañu moo ngi ci li nga xamante ni mooy xare bi nga xam ne mooy xare Tabuk maanaam xarakatu Tabuk bi ci jamono boobu ci la joxe alalam ba nga xamante ni alalam daanaka daat nay xaw a oyof lool yonent bi sallallahu taala alayhi salaam daat koy laaj ana lan ngay bàyyil say ñooñ maanaam sa njaboot ci la ko tontu xamal ni ko nag bàyyee naa leen ki nga xamante ni mooy yàlla suñ borom tabaaraka rabbana wa taala moom kon Seydina Abubakar Siddiq mooy ki nga xamante ni mooy saxaaba bi nga xamante ni moo jaay dundam gépp wala mooy nit ki nga xamante ni moo jaay dundam addunaam yépp daat koy jënd li nga xamante ni mooy àllaaxira ngir lenn rek mooy islam taxaw waaye tamit islam dëgër maanaam ñu màbbal li nga xam mooy ak kéefar ginnaaw bi nga xamante ni nekk nañ foofu ci Madinatul Munawwara ba nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi salaam delluwaat na fa nga xamante ni mooy Makkatal Mukarrama mooy dugg gi nga xam ne duggoon na ko foofu ci Makka ak force bi nga xam ne duggee woon na ko mooy suur bi nga xamante ni moom la defoon aj gi nga xamante ni moom lañ doon waaye hajjatul widaa'i maanaam aju tàggatoo gi nga xamante ni ci la defoon xutba bu daw yaram bi xutba bu siiw boo nga xam ñi nga xam ne seen xol dafa jegewoon yàlla am nañ luñ déggoon daanaka ci xutba boobu ginnaaw bi nga xam dellu nañ Madinatul Munawwara ba nga xamante yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tawat jooju dab na ko ba nga xamante ni mu ñibbi ci borom tabaaraka taala suur bi nga xamante ni suñu borom tabaaraka taala moom delloo na ko maanaam wuy ji na borom moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam dellu na ci boromam ngeen jéggal ma damay bañ tudd yenn kàddu yi ci la ki nga xamante ni fi nga xamante ni mooy Madinatul Munawwara daati yëngu lool nag xol yu bari bari daati réer maanaam xel yu bari daati réer xol yi daati naqari dëkk ba jaxasoo lool gis dégg ngeen ci nett yi li nga xamante ni moo ci am lépp ku mel ne Seydina Omar ibn al-Khattab sax demoon na ba nga xamante ni dafa génne woon jaasem taxaw di wax ni ku di wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam maanaam Muhammad faatu na dama lay daal tàqale sa bopp ak sa baat nga xamante ni nit ñi seeni xel dem na ndaxte ñoom bëggoon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye moom xikma gi nga xam suñu borom defaloon na ko ak dal gi ak maanaam li nga xamante ni suñu borom may na ko ak dal gi nga xam suñu borom jox na ko waaye tamit tedd nga gi ak maanaam xikma gi nekkoon ci moom tax na suñu borom delloosi ko maanaam moom rek moo amoon daluk mën a taxaw nag daal di leen wax ni tey daal képp koo xamante ni xamal ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga doon jaamu xamal ni yonent bi moom dem na te dootu dellusi fii ci kaw suuf di woote waaye nag képp koo xamante ni yàlla